asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àdduna allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama digganteeg àdduna melul lu dul ni gawar gi nga xam ne dafa wàcc ci ron keroog garab di dallu dal di jugaat dem bàyyi ko fa xadiis bi at-Tirmidi moo ko génne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa lii wali dunya maa ana wa dunya innama masali wa masalu dunya karaakibi dhallin taxta sajaratin suma raaxa wa tarakaha axrajahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, gee juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benni waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom, di so juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen.